ngeen jëf mbokk yi nii topp ci suñu plateforme Thiès Info TV Thiès Info Actualité ñu fas yéene leen a faram-fàcce li gën a fës ci xibaar yi internet bi. tàmbale ko ak Seneweb mi xëy fësal ci ay xëtam yi njëkk les tristes confidences de Gaston Mbengue sur sa grave maladie. tëggkatu làmb boobule doomu sénégalais boobu di promoteur bu mag ci wàllu làmb moom day mi ngi doon indi ay nettaleem ginnaaw nag bañ ko dalale ci 2STV. bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Seneweb Gaston nee na day ci coma la nekkoon juróomi weer mënta dox mu dem ba ay médecin mi nga xam ne ñoo ko doon faj am ay xel ñaar ci moom waaye nag lu ni mel sunu làmb daal dina koy reprendre muy xibaar bu yaatu Gaston wëlbatiku ca Seneweb di xamle daal ni sama mbokk yi nga xam ne ñi ngi ma doon topp doon ma sànni ay ñaan tey jii kontaan na ndax gannaaw ba nu déggee sunu sama baat. nee na ci sama biir feebar bis bi nga xam ni maa ngi tàmbalee dox yaakaaruma ko woon benn yoon ci sama àdduna ndax li ko waral nag juróomi weer yoo xam ni mënumaa yëkkati ab bant dara mënuma ko tëdd ni laaj ci di faju muy jàngoro joo xam ni tiisoon na loolu ci man tiis ci samay mbokk tiis ci samay am di jàmb rawatina waa kër docteur yi nga xam ni ñoo yoroon samay paju moom Gaston Xaali Mbengue ci Seneweb nee na dey man yaakaaroon naa ni dinaa paralysé waat naa ko ci yàlla daal ni man jàppoon naa ni man dootuma sowe ci àdduna ndax nag li ma dal ni jekki-jekki ni tekk toog lu yàgg door a ñëwaat ba tey léeralut la ko dal waaye nee na day ak dee moom fësaloon nañ ko bu baax a baax ndax gannaaw ba mu tëddee ca l'hôpital yi nekk ca Paris foofu day yëg na ci yenn yéenekaay bindoon daal ni le monde de la lutte est en deuil Gaston Xaali Mbengue n'est plus mu diisoon diis ci samay mbokk ndax ñu bari jàppoon nañ tànk yu bañ ak ndërmbellu gu ma tëdd ci wàllum feebar génn naa àdduna waaye yàlla day moo yor bakkan lu nu mel Seneweb ñëw ca na mu gën a yaatoo daw nanu dem ca Thiès Info foofa day Thiès Info nga wuti ca diwaanu Ndakaaru ca cité Cypre ndax nag ak gune la ñu fekk mu dee ba wow kongu ci ëpp sën bile titre tax na sax ñu mën a xuus ci xibaar bi ndax Thiès Info nee na cité Cypre un nouveau-né retrouvé mort dans une décharge muy découverte macabre bu doy waar ndax ku ca yem rek sa ngémmam nga ni ndeysaan rawatina jigéen joo xam ni moom mooy jur doom waaye itam di ko tàggat ba mën a amal njariñ askan wi bile néewub gune nag ñi ngi ko daal di découvrir samedi gannaaw ba 23h jotee ñuy dox ba yem ci mbalit mi mu nekk nag jigéen ka yem nag ci néewub xale bile daal di koy siiwal ba mën a yegg ca l'enquête kat ya ñooñu daal di koy ubbi xam ni daal gune gi ñu ngi ko daal di sànni woon ci ab poubelle bu nekk ci ab sën ka ko teg nag di ab chauffeur bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Thiès Info waaye bile chauffeur nee na fes ni menteñ samp ay xel ba tax ñu ngi koy wër ci Sénégal ngir man koo teg loxo ci jëf ju ñaaw jooju nga xam ni def na ko ci tout tànk bi door a ju di tout tànk ba day bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi nee na ba nu ko tegee ca balance ba day 1 kilo ak xaaj teg na ko mu mel ni kon xale la boo xam ni bu dundoon amal njariñ ay waajuram waaye ki def jëf ju ñaaw jilee yoon day ma ngi koy nit ngir fas yéene koo jàpp nopp day dalawti na ba sax na tey ci àdduna lu ne lay dégg ak gët di ko gis mu nekk ñaari xeet yoo xam ni ci jëmmi doomu aadama la ne saa suñu xëyee day mën a yéemu loolu te mënuñoo wax ba tax na Sunugal 24 nee na la xew ca diwaan ba day doy na waar ndax nag li ma gis mooy jigéen joo xam ni ci ab néegu sëyam la tase dem ci ab coroom ñuy tëdd di sëy ba mu daal di faatu yéenekaay bii di Sunugal 24 nee na ma day ñoom ñaar ña nga joxante woon ab rendez-vous ci génn kër daal ca diwaanu Ndakaaru moom xale bu góor bi wuyoo ci turu Junior ak xale bu jigéen bi wuyoo ci turu Bijou laataa ñuy sekk nag wàllum simbileexu maanaam wàllum sëy ban am ca yëg-yëg jàllale nañu dibi bu yaa bari soble loolu waaye niin bat ba nu paree tëru nag ay boisson gazeuse daal di jàll ca lal bay simbileexu xibaar yu ni mel nag waa ji nga xam ne moo def jëf ju ñaaw jile moom nag la Sunugal 24 daal di taataan mu koy nettali am na ñeent fukki at ak juróom-ñeent nekk entrepreneur waaye yor soxna moom day mooy nettali nee na ba nu jàllalee dibi ba pare maag soxna si di Bijou 20h jot daal ci sama chambre xarit gannaaw bam ñu àllee néeg ba fa la ñu daal di dugg futtiku ba set di simbileexu ba ñuy simbileexu ba ca digg ba moom Bijou daal di jekki-jekki fatt maanaam am ay essoufflement mënatut a noyyi booba nag ma daal di arrêté nag janjang jeeg bagar ji may def ci kawam ngir nag saytu sama wàllu bànneex ci ab sëy yéenekaay bii di Sunugal 24 ni day lu ni mel ba mu amee waa ji mooy nitali nee na nag fa la yem ba mu fa yemee itam moom amul doon ay technique yoo xam ni wàllum secours la ngir mën a sauver ndaw si ndax nag booba ndaw sa fatt na nee na nag finalement ndaw sa dafa mujj ñàkk bakkanam moom xale bu góor booba l'enquête kat ya teg nañ ko loxo lañ koy toppee mooy faat bakkanub jàmbur li ñuy duppee homicide volontaire mu mel ni nag daanaka lu ni mel dinañ ci xuusaat ci suñu yeneen joti xibaar
bu nu sukkandikoo ci Sunugal 24. tabaski gi nag mbokk yi kenn ku ci nekk da ngay faral rek bàyyi ko ndakaaru wala fu mu mën a ne ci biir réew mi jawali sa dëkk ba nga xam ni fa nga fekk baax ngir fas yéene màggal bis bu rëy boobu ak sa njaboot. ba tax na Dakaractu ñëw na ca restriction yi nga xam ni tënk nañ ko ca RN4 RN6 jëm ci bato yi nga xam ne ñooy suuxe ci géej gi fas yéene wutali ca diwaanu Ziguinchor. rawatina nag bii si Dakar dem dikk yi lépp sa ngéemam na askan wooy fare bàyyi ko fu ne ci gox goxaat yi fasantikoo ci biir réew mi fas yéene dem ca Ziguinchor day ñoom ñi ngi ci guddi gu bës setagul ndax nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund ngir nag mën a waaj dem ca tabaski ga. lu ni mel nag Dakaractu moo ko xamle nee na fii ak ñaari fan ñu dem ci bis bu rëy boobule ba tax na askan wa nga xam ne ña ngay bàyyi ko ci xeeti diwaan yépp ci biir sunu gaal xawantina ca Ndakaaru jëm ci dëkk boobu di Ziguinchor ñoom day ay jafe-jafe yu tar la ñu am ndax nag fekke feet googu ak seeni njaboot yàlla la des ndax nag mooy dogal. ba tax na ñoom day yoon yenu tënk ak woto yee ngi leen yóbbu yooyu yëpp rek ñu arrêté ko ay jafe-jafe la leen jural. géej gi daan aw itam daan diri Aguène wala Aline Sitoé Diatta wala ab Jamboñ loolu lépp sàngee mëm na yéeni kaa bi ni ma Dakar Sénégal dem dikk moom itam kenn waxaale su ko ndax nag yéeni kaay bi nee na jafe-jafe yooyu askanu Ziguinchor di dund tey la gën a waaloo gën a aay ndax nag tey jii ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk muy talaata jafe-jafe yu tar dikkal na leen ginnaaw ba ñu defee ab interdiction de circulation foofu ca diwaan ba bu 18h jotee jàpp 8h du matin. lu ni mel nag mel na ni gouverneur bu Ziguinchor ba mu ko jëlee ay jafe-jafe yu tar la indil askan wa ndax bee seer na voyage ba metti na ay coono yi neen la ñuy dund. Dakaractu day nee na ñoom ña nga ca guddi gu ba setagul. ndekete baatu mbëggeel bu diis du jur jàmm waaye itam ay kex-kexee lay jur ndax nag fait divers la yoo xam ne kooku nit li rek day dar gémmiñam. leeral.net ni ma gune goo xam ne daal dafa nopp waa ji ba mënta taxaw nopp maanaam follement amoureuse de Amadou Ba xale bi lee aw faram la napp ba mënta xam ni muy def bëgg koo bégal tax na ba ay takkaayu ndeyam la daal di sàcc jaay ko ngir nag mën a xottil farwa. lu ni mel nag leeral.net moo ko xëy fa sël ci këru gi yéene kaayam nee na day bëggoon a neexal ab coroom moom Coro Coulibaly mile la mu def rëy na ab élève la yenu takkaay ndayam ginnaaw ba yaay ja demee Dubaï daal di koy jaay lu toll ci 2 millions fas yéene caa xottil nag xaritam bi wala sax corom bi di wuyoo ci turu Amadou Ba nga xam ni bëtu mbëggeel moo leen jaxase. lu ni mel ne ba mu ko defee yaay ja daal di ñibbisi gëstu ay takkaayam gisu ko yéenekaay bi leeral nee na ma yaay ji da koo porte plainte ñu daal di koy déglu fas yéene ko nag yóbbu ca fa nga xam ni moo di yoon ndax la mu def rëy na ab coroom fas yéene woon na jesneeru jayi ci tabaski gi mu yenu takkaay yi ndeyam dem jaay ko. yéenekaay bi ni ma loolu day rëy na waaye plainte ba daw na ndax yaay ja déposé na ko nañu xam nag fan lay mujjee. aju Makka ren sénégalais yu bari dem ci dëkk bu sell boobu di Medinatu Munawwara mu mel ni nag ci sénégalais yooyu day Presse Afrique xuus na ca nee na ay jafe-jafe dëkkuwaay la ñu am ca Munna ba tax na nag tàllal nañ loxo Aïssata Tall Sall mi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu biti réew mu indi tey saafara ñu bari loolu topp naaj wa di doxantu ngir ñàkk fu ñu ne foofa ca Munna mu mel ni nag sénégalais yooyu jafe-jafe yu tar la ñu am bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Presse Afrique ndax day wax na ci ay xëtam yi njëkk ni daal tàllal nañ loxo gouvernement bi rawatina soxna si di Aïssata Tall Sall ñu indi cay solution ndax nag nee nañu ñoom bi ñuy daal di bàyyi ko Sénégal jëm ci dëkk bu sell boobu di Makkatul Mukarram laaj nañ leen kenn ku nekk fukki junni yooyu dolli ci sa billet ngir nag sa dëkkuwaay mën a jag waaye Presse Afrique nee na ma loolu day traax daal di xëddeen ndax nag ca mbedd di mun naaye lan ne di doxantu amuñu fenn fu nu wéer seenu wet ngir noppalu ba bu nu xëyee mën a teg yoon ci seen wàllum pèlerinage ak nañu ko diglee ci l'islam jafe-jafe yooyu day ñu cay tàllal loxo bu baax a baax Aïssata Tall Sall Presse Afrique moo ñu ko xamale. ñu daw dem Touba Mbacké ci dëkk bu sell boobule Sénégal daal ni ma Serigne Mountakha Khadim Rasoul lii bëgg-bëggam daal maanaam Touba am autonomie comme na ko Vatican amee. Serigne Mountakha souhaite l'autonomie de Touba à l'instar du Vatican lu ni mel moom la Sénégal xam la ci xëtam yéene kaayam xalif général kullu murit ni ki démb ci altine ji yemook 20 fan ak juróom-benn ci weeru juin ginnaaw nag ba mu doon dalal ay mbokki taalibe booba nag ca la yëkkati kàddu yu ni mel ndax nag nee na day Vatican ni ñu amee ab statut nekk ville état mu nekk ca Rome daal di nag féetewoo ci jàng bi suñu mbokk chrétien yi
lu nu mel nag fas yéene nañ ko daal namm ci dëkk bu sell bile waaye yoon yi koy xàll day leeralu ko bu ñu sukkandikoo ci Sénégal ndax nee nañu la nga xam ne nag moom moo waral yoon ya ak ndax des na ci waxtaan ak gouvernement bi yan pexe lañ cee tëral nee na loolu day xalif général kullu murit àdduwu ci waaye la mu xamle daal mooy ak lu mën a xew ci yoon woowu la ñu jëm. lu ni mel nag ma ngi ko doon fësal gannaaw ba mu doon nangoo ay addiyey waxali kullu Baay Faal bokk ci yoonu murit ñu indi woon lu toll ci junni ak téeméer ak ñaar fukki xar ngir nag jagleel ko xalifa gi ci tabaski gi ak taalibe yi. ñu jeexalee ak Sénégal 7 mbokk internet yi foofa nag daanaka ñaari tabaski moom fas yéene nañ ko nemmiku niki ëllëg ci Sénégal ndax ca grande mosquée bu Mermoz imam Rawane Mbaye day fas yéene fa julli tabaski niki àllarba ëllëg ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin bu 9h15 jotee mu mel ni kon daanaka ñaari tabaski mi ngi tàmbalee xeeñ ci réewum sunu gaal ginnaaw ba ab communiqué tàbbee ca Sénégal 7 ñu faram-fàcce ko mbokk yi lii moo nekkoon ay xibaar ci tour web ñu leen ko doon faram-fàcceel waaye bala ñu yëkkati jotaay bi dañ leen wax ngeen yokk seeni abonné ci Thiès Info TV ci Thiès Info Sénégal actualité mooy lan da ngeen di bës s'abonné boo leen paree ngeen laal cloche de notification bi bu ko defee vidéo bi mën a apparaître foo leen mën a nekk ci dunia ngeen mën a am seen information tour du web en temps réel et en toute exclusivité ngeen koy commenter ak di ko partager. ñi ngi leen di jaajëfal jox leen dig daje ëllëg ci yeneen ëttu xabaar tour du web ci Thiès Info jaa ngeen jëf.